ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. Salut chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. Tey les producteurs de groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci li ñu naan question et réponse. tey nag dañuy dem ci tendance mu nekk li xew ci jamono ji récent dama gën a xam temps yi dañoo seetlu ni ñu bari ñi ngi def c'est-à-dire ñi ngi def mooy photo mi kay ñu ko gaay di tuddee li muy yomb lépp am na ay secret yu ndaw yu ci nekk yoo xam ci ni ñu bari xamuñu ko tey nag dañ leen ñëw di leen wan nan ngay def ba xam secret yooyu nekk ci application boobu noonu ak nan ngay def ba mën a dessiner photo ak nan ngay def ba mën cee def ay astuces yu sew sewaan ci application boobu ndax suma gars yi application boobu cartonné photo ay dessin photo kase tox ko kon suma gars yi dañ leen di wax application boobu moo nekk ban moo nekk Photolab application boobu dafa nekk application boo xam te ni bu mu génnee yàgg na trop mais gars yi dañ cay yokk de nouvelles fonctionnalités yoo xam te ni mu attiré beaucoup de personnes de venir dans cette application les gars ndax application bi léegi ñu bari dañ koy utiliser plus de 100 millions de personnes dañu koy utiliser les gars kon suma gars yi avant tout dañ leen di jéggalu bu baax ndax vidéo yi temps yi mi raar ci chaîne bi lu bare mais dinañ ñëwaat pour loolu mën a ne pour nga mën a télécharger application boobu da ngay dem mooy ci Play Store boo ñëwee ci Play Store da nga ñëw ci barre de recherche bi après da ngay tapé Photolab yaa ngi seen Photolab ngay télécharger bul télécharger pro bi ndax pro bi il va falloir nga fay yéen a ma gën a xam boo ñëwee moo nekk moom mi ñu laaj ko ñu mise à jour ko yaa ngi seen mais mooy loolu après ñëw boo télécharger yu pare da ngay bës ouvrir soo bësee ouvrir après fii da ngay patienter soo patienter lii la lay indil automatiquement yow boo ñëwee fii da lay bindal meilleur bi nag moo nekk lan moo nekk yi nga xam ci ni ñu ëpp doole c'est-à-dire les photos les plus utilisées photos yi nga xam ci ni moo ëpp li gars yi utiliser dafay nekk par ordre yéen ma gën a xam day nekk yi gën ba ci suuf yéen ma gën a xam moo loolu comme gis nga modèle bu nekk mën nga koo am fii c'est tellement facile yow da ngaa bëgg mën a montage c'est-à-dire yow da ngaa bëgg def sa photo cartonné photo comme photo yi genre yéen ma gën a xam comme yii nii mooy loolu après dañ leen ko expliquer ba pare fii nag moo nekk dañ ko plus détaillé yéen ma gën a xam carton moo nekk comme genre dessin la mais am na toute différence yéen ma gën a xam xaal ñu bës ko ñu wan leen ko comme gis ngeen dessin la mais y a un peu de différence daal yéen a gën a xam moo nekk carton photo les gars comme gis ngeen fii boo ñëwee nii boo defee da nga gis tendance moo nekk lan moo nekk jamono bii may wax ak yow tendance moo nekk yi ëpp yi ñu utiliser moo nekk comment dire moo nekk daal yi nga xam ci ni moo ëpp en ce moment ci li gars yi utiliser les gars kon foofu leer na instant nag moo nekk lan moo nekk comme ça yi nga xam ci nii moom lañ utiliser léegi nii comme mën naa bañ a nekk tendance moo nekk yi nga xam ci nii moom lañ ëpp lu ñu utiliser ci c'est-à-dire ci moment bi ñuy wax ak yéen am na toute différence mais bariwul les gars boo xoolee sax dafa mel ni presque ñooy noonu fii nag ñëw nga da ngay xool modèle photo bi nga xam ci ni moom nga bëgg a recopier les gars c'est-à-dire fii ñëw nga gis nga photo yu bari comme gis nga dañ leen di wan
cartonné photo moo ëpp li gars yi def c'est-à-dire dessiner photo ñun nañ tànn bii ci kaw wala bii rek yéen ñu gën a xam boo bës baax nañ bës benn yaay xool bu la ci daaxal mais ñu bii neex na après ñu def ni ñu tànn photo bi nga xam ci nii moom lañ bëgg a cartonné c'est-à-dire moom lañ bëgg a dessiner comme gis ngeen ñu dugg nañ ci ñu photo dañuy tànn photo bi nga xam ci nii moom lañ bëgg a dessiner ban photo dañu war a dessiner ñu xool nañ jël professeur el professeur nañ ko jël après boo ñëwee nii cadre baa ngi nii mais su la neexee yow da ngay bës fii rek automatiquement sam c'est pas la peine nga nekk da ngay modifier mais nag application bi moom dafa bëri ay publicité la ba fees daal après ngaa di génnaat yéen mu gën a xam après fii da ngay daal di xaar mu ngi fi bind na traitement mais les gars dafa am loo xam ci nii man moom bëgguma ko mooy nga nekk nga enregistré photo ba pare mu lay bindal ay turu application ndax application ñu bari nga nañ ko découvrir rek yéen mu gën a xam te lay bindal turu application bi ci suuf te bii nag nekkul version pro bi yéen a ma gën a xam version pro bi téléchargé nañ ko mais dinañ bëggoon original bii nii ba pare fekkee arrangé na leen ngeen defal ñu ko ci commentaire yi te lañ leen expliqué nan ngay def ba télécharger application photo lab pro bi nan ngay def ba télécharger ko les gars ndax boobu yu bari ñi jaay yëpp c'est gratuit là-bas mais nag les gars am nañ bëggoon a leer moo nekk la mais dañ leen ko leeral ci fekk moo tax ne comme fii daanaka photo bi pare na bind na la presque terminé comme suma gars yi comme vous le voyez gis ngeen el professeur dafay set wecc gis ngeen comme nii rek lañ koy dessiner mais nag bu leen jàpp ni fii la yam comme instant bi yow ñëw nga fekkee da nga cee bëgg a def animé c'est-à-dire yenn geste ngeen di bës animé moo nekk ci kaw comme gars yi fii boo ñëwee da ngay xaar ni explication détaillée lañ leen di jox comme c'est-à-dire explication détaillée bi plus rapide yéen ñu gën a xam fii après da ngay daal di xaar comme da ngay daal di xaar comme gis ngeen bi bu fekkee da nga bëgg a def bii après yow da ngay bës bi la neex rek yaa ngi seen yëpp ay photo la après da ngay xool bi la gënal ndax yëpp dañ la koy dessiner yéen a ma gën a xam yëpp dañ la koy dessiner. comme suma gars yi vous le voyez boo ko enregistré lépp dafay normal comme ni lay mel mais juste une petite détail yéen yu gën a xam mais nag les gars comme instant bi animé leer na ba pare dañ ñëw ci effet nag dañu ko expliquer rapide ndax effet dafa bëri ay bagages man application bu bëri bagage nii sax maa ngi koy soog a gis dafa bëri bagage tellement que ba nga xam ci nii mooy loolu comme gis nga photo bii nga gis premièrement mooy première bi deuxième bi xam première moo nekk bi ñu defar mais deuxième bi gis nga fond mooy c'est-à-dire arrière plan bi moo nekk photo bi nekk ci ginnaaw su fekkee da nga bëgg a def nii ci ginnaaw c'est possible da nga koy bës rek après mu daal di changer comme fii yëpp de possible yéen ñu gën a xam les gars dañoo bañ muy vidéo bi gën a yàgg mooy loolu mais après dañ leen ci wan ay astuces comme gis ngeen fii yëpp boo bëgg rek da ngay bës mu daal di jàll. ba ñëwee nga après nga jàllal nii nga demaat nii yéen ñu gën a xam après yéen daal yéenay choisir loo bës rek comme noonu lay mel comme gis ngeen mooy loolu moo nekk effet créatif comme fii am na solo bu fekkee yow comme ça fekkee da ngaa bëgg a def comme bii nañ bës benn wala comme fekkee yow da ngaa bëgg a def sa photo comme bii bësal soo bësee rek après da ngeen di patienter mu daa koy def noonu teg ci affaire bi mu wëndeelu genre yéen ñu gën a xam. comme gis ngeen affaire bii nii comme vous le voyez photo bi nii la meloon ngeen def ko mel nii yéen les gars mu ngeen def ko mel nii comme foofu je pense que c'est clair fii dafa bëri bagage tellement que ba nga xam ci nii
personne ne peut l'expliquer su fekkee da nga bëgg def c'est-à-dire nga def sa bopp xaalis bi c'est-à-dire nga def sa bopp ci mu nekk ci digg xaalis beeg yooyu genre yëpp am na ci c'est possible les gars comme vous le voyez comme si que c'est réel les gars comme suma gars yi foofu benn détail bu am solo mooy loolu après dinañ dem ci ajouter votre texte c'est-à-dire fi bu fekkee dañ ci bëgg a bind ñu bind leen el professoro adi el professeur après fii am nga possibilité modifier l'écriture yeneen ñu gën a xam après nga def bu la nee genre façon d'écriture bu nekk dafay am day am solo les gars fii tu as la possibilité de changer le couleur comme gis ngeen couleur bi changé na lépp cool après nag lan moo ci des su fekkee da nga bëgg enregistrer da ngay ñëw que 3 points après les 3 nga ñëw enregistrer photo les gars ñëw nga enregistrer photo bu pare comme fii gis nga logo bi te soo ko bësee enregistrer logo bi da ci nekk les gars te ñun dañoo bëgg a dindi logo bi nii su fekkee da nga ko bëgg a dindi nan ngay def c'est-à-dire da ngay bës mooy logo bi après fii dañ naan la nga télécharger version premium bi après boo ko télécharger ba pare muy doo ko jàll te boobu da ngay c'est payant c'est-à-dire c'est une application payante les gars force nga fay pour nga doog say jot mooy loolu te ça moom day xaw compliqué pour certaines personnes les gars mooy loolu mais ñun dañ leen koy defal nii rek mooy loolu après bu la neexee mën nga bës pas maintenant soo bësee pas maintenant dañ naan la seuls les utilisateurs pro peuvent supprimer le filigrane c'est-à-dire la seules les personnes qui payent c'est-à-dire personnes yi nga xam ci ni dañoo am version pro bi ñoom ñoo mën a télécharger c'est-à-dire ñoom ñoo mën a supprimer filigrane bi c'est-à-dire logo pour photo lab bi mais mun la rek yow su fekkee yow bëgg nga ko gratuitement dañu day ñaan nga seetaan benn vidéo boo xam ci ni c'est une vidéo courte vidéo sponsorisée c'est-à-dire vidéo boo xam ci ni partenariat genre yéen ñu gën a xam après boo defee nii après da ngay bës ok soo bësee ok comme gis ngeen vidéo bi il est une vidéo de 20 secondes après da ngay xaar ba 20 secondes yooyu jeex su jeexee yow da ngay constater que ni le logo ne s'affichera pas les gars après comme gis ngeen minute mooy seconde yi ñu jàppoon dem na après ñu lañuy génnaat comme suma gars yi vous le voyez le logo a disparu c'est-à-dire dafa disparaître totalement gisoo fi benn yéen ñu gën a xam les gars après nga def ba sa enregistré mu daal dugg mais gis ngeen publicité yi rek ak seen bari waaye mooy loolu après bii jàll na pare nga daal di génnaat comme genre comme gis ngeen bind na la mi la image enregistrée les gars kon foofu c'est clair kon mën nañ leen benn carte ndo pare mais beneen bi nag damaa bëgg mu gën a gaaw ndax temps bi mi ngi bëgg a bari yéen ñu gën a xam après nañ dugg benn photo nii comme gis nga ñu comme genre bi lañ bëgg a def kon ñun da ngay bës pour neex nañ jëlaat beneen photo ndax mu gën a kii nañ jël Rudiger bu ñu jëlee Rudiger après ñu bës ok après ngeen daal di xaar mu nekk 1/6 2 3 6e yéen a gën a xam mi ngi nii dem les gars c'est tellement rapide 4 5 6e les gars 6e après 6e c'est presque terminé les gars comme suma gars yi gis ngeen photo yi suuf da lay wax rek pour nga tànn ñaari photo yi ba moo la ci dàqal ñun nañ tànn yi amul solo mais mooy loolu comme suma gars yi gis ngeen photo Rudiger bi ni mu ko modifié comme gis ngeen suma gars yi c'est tellement simple ñi kase lañ koy defee les gars comme suma gars yi mu ngi noonu am na yeneen astuce yu ci nekkaat mais dañoo bañ vidéo bi gudd mais yow su fekkee yow mi bëgg nga ci xam yeneen nan ngay def bu montage ay photo lépp les gars dañ leen ko defal su fekkee neex na leen ndax bëgguñoo def lenn loo xam ci ni neexu leen les gars abonne like. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe
après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.